mbooleem ñi am xel te xellu suñu borom subhanahu wa taala daf leen a mas na maa gis Serigne Cheikh mu ne Souleymane moo yonante bi ñaanoon yàlla nguur ne ko rabbi habli mulkan may ma nguur yonante moo ko waxoon waaye gis nga la ko yàlla may na ko nguur gam bëggoon waaye cib sànce la faatoo toog cib sànce ñëpp wër ko mu faatu te kenn yëgut ne faatu na mu ne yàlla moo ko sanctionné ci lim taxaw ne ko may ma alal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mësta wax yàlla dolli ma lu dul rabbi sidni hilman maanaam ma dolleel xam-xam bi nit dafay fexe xëntawoo maanaam alal dëgg la ci àdduna la bokk ndax yàlla dafa bind doomu aadama ne ko bi mu koy bind bi ngay ñëw andiwoo mbubb andiwoo tubay ba pare boo màggee boo solul mbubb soloo tubay mu sanctionné la kon dalaa wax demal wuti mbubb demal wuti subay dégg nga ba pare sant la nga dem liggéey nga faggu doomu aadama dafay liggéey di wut alal di wut xaalis kooku d'accord waaye du mooy priorité doomu aadama comme ñun ni ñu jàppee ne wut rek mooy affaire bi koo seen ma ngay def ay pexe pour wut loolu du affaire bi doomu aadama dafa am lu bëri loo xam ne dafa war a jiitu ci moom te war koo gën a yitteel alal su ko alal fekkee ak loola alal dong lay doon ci moom su alal ñëwee ci moom te fekku ko ak loola am mala lay doon ki nga xam ne amul xam-xam jàngul yarul bakkanam yarul ay yëg-yëgam te amul ay principe kooku boo ko joxee alal xabtal nga ko maanaam dof lay soppaliku boo xam ne daanaka moom mala yii di dem doo leen xàmmee bari na ci sax ñoo xam ne boo leen xoolee day dem ba seen jëmm sax day mujj transformé wu ñuy niroog ñenn ci mala yi am na ñoo xam ne dari nañ alal lool waaye boo leen xoolee yow sa xel ci mbaam lay nekk ñenn ñi ak golo dong la ñuy nirool ndax lan maanaam seen biir golo fa ne jëmmi doomu aadama lañ waaye ca biir golo lañ jëfiinu golo rek la ñuy def ñenn ñi ca biir ab xaj dong lañ donte dañuy sol mbubb di wax ak nit ñi waaye boo nee tekk càmbar seeni acte rek da ngay xam ne ñii ay xaj lañ ñenn ñi ay mbaam xoox lañ ñenn ñi leneen lañ ñoo xam ne salte ñu bëree bëri ci Sénégal tey ñi ngi dem ci keesi état bi wala ci kees gañ leen dénk ñu ne ñoom dañoo jàng yenn université dañoo waat ne dañoo bëgg a taxawal nation bi dañoo bëgg a aar population Sénégal ñu doyloo leen ca loola yëkkati alal jox leen ko ne leen am lii 4 milliards la lii 10 milliards la lii 1000 milliards la am xoolal nooy def ba sowe doomu aadama yi ñi ngi nii yow yaa wax ne am nga xam-xam bu mën a sowe doomu aadama yi dajale nañ ci ñoom 1000 milliards lijjanti leen nga fexe ba ñuy lekk di naan ku bëgg a solu ku bëgg a faju ñu jox leen kees gi ñoom bu ñu xoolee doomu aadama yi seen bopp rek la ñuy gis ñoom égoïste triomphant lañ def mooy égoïste gu ngat daal di jël alal jooju ñoom yett ay bunt xool nu ñuy def ba alal jooju bu mu dem ci doomu aadama yi waaye na ñëw ci ñoom di war ay oto yi 100 millions seeni doom di war ay oto yi 100 millions ñu dëkk ci ay immeuble yu mag yoo xam ne doyewuñ ko dara mbedd mën nañu wut fa immeuble dajale ko mu bari lool ñi toog seen xol di wañ ñi naan am naa ñaar fukki immeuble mel nag maanaam dafa loolu amul lu muy jariñ suñ ko defee ba noppi maanaam ñoom dalay nii wóor ne nit ñii nga gis ñuy dee ci tali bi ñoo leen rey parce que tali bi ñu waroon a jaar li ko waroon a defar ba tali bi kenn du ci dee mi ngi ci seen biir poos yi ñii di dem ci hôpital yi fekkuñu fa médecin yu baax fekkuñu fa garab yu baax fekkuñu fa plateau médical bu baax mënta am lu tax mënta am alal ja mi ngi ci deqi gaa yi ñu denc am na ñoo xam ne maanaam da ngay gis ñàkk gi nit ñi dem bay yalwaan ñenn ñi dem ba nga xam ne dañuy jur doom sànni ko ngir wóor na leen ne mënuñoo dund di dundal seen doom maanaam yu baree bari nga di ko gis muy lu daw yaram loo xam ne bu ko doomu aadama xoolee sax dafa war a jooy nga ne lii kan moo leen ko teg ndax ak ñàkk la ñu ne déedéet dafa am ñu ñëw sàcc leen maanaam loolu am nañ ko ñoom li ñuy jooy nii mu ñuy indi problème ñun am nañ ko waaye dafa dem ci deqi gaa yi te gis nga saa boo sàccee ba noppi nag ba raw ba dem ba toog sa néeg jàpp ne raw nga maanaam yàlla yi gën a ñàkk fayda lay dox biir buy ballonné boo demoon jëndu ganaar doo ko lekk médecin bi taxaw ngay am ay rein yuy métti ak tension buy jóg ak yooyu rek bu ko defee li nga sàccoon au lieu nga noose ko de waaye dañ koy fajoo dégg nga soo noppee yàlla wut caga boo xam ne
moom boo ko wanee maanaam boo naan nii rek mu lay saaga ndey ba noppi nag yàlla jël la nag toj sa xol ci caga bi ngay jënd oto di ko jox dem ba maris wutal ko fu appartement di ko paasal muy dem paree ka ñëw moom itam nag yow dong lay bañ te yow yàlla dala ko tàggatal parce que yow yàlla dalaa soppi mbaam maanaam au lieu sax ab sëriñ nitu yàlla war la wala société bi war ci sa kaw déedéet wala nit ñi war a war sa kaw duñu war sa kaw de xam nga ñan ñooy war sa kaw maanaam caga bu jëmul fenn ñàkki kilifa jëmul fenn ñoo lay woo di la saagay ndey di la wax appartement bi boo ko fayut nangam nga xam ne boo leen woowoon bu ñu la coupé da ngay gis mu nga dof loolu la yàlla na toowaal nga nekk maanaam yow boo sàccee alali Sénégal ba noppi ci gàttal wala alali askan wi boo ko sàccee ba noppi yow boo paree mbaamum caga ji ngay doon caga jee war sa kaw te seetlu li ma la wax xale yu jigéen yi mannequin yii nekk ci réew mi nañ ma baal sax mannequin liggéeyu jàmbur la waaye ci damay joxe exemple koo ci gis yor na oto bu rafet 4x4 boo xam ne ministre waru ko dëkk ci appartement boo xam ne 200 300 mille lay fay yére bu bees la ñuy sol iPhone 12 la ñuy doxantoo dégg nga ma foo leen fekk ñi ngi diggante casino yeeg teeru beeg maanaam bërëb yi moo leen di jox loolu ñoom yàlla da leen a tàggatal mbaam yu leen di defal loolu ñoom itam est-ce que xam nga li ma bëgg a wax bu baax gis nga boo sàkkoon boo demoon def sa commerce def sa mbay ba am lu lew billaay yàlla du la nattoo mukk ngay nekk mbaamu caga nañ ma baal baat bi mais dama bëgg li may wax nit ñi xam ko maanaam yàlla du la bàyyee caga ji ñu lay foyee boo demee nag sàccal ba noppi boo paree yow yàlla du la bàyyeeg sa bopp de ngay teral sa bopp de da ngay dem teral ñi nga xam ne moom matuñoo teral maanaam seenu mbaam ngay doon itam nag dañ lay saaga ndey di la bloqué ci seeni téléphone di la foyee di tàngal sa xol bi guddeeg bëccëg di ànd ak ñoo xam ne wóor na leen ne ñii joxuñu leen 1000 francs dégg nga man Dakar laa dëkk da ngay xam koo xam ne nii dañ koy maanaam ab ministre lay jekko wala député boo xam ne sàcc la moom yow doo dara ab bandi buy taxawaalu doomu nga dañ lay nag maanaam ci ministre bi ngay jëlee yow dem di ko jël laat geneen góor appartement yow xam nga li bëgg a wax bari na góor gu lay romb Ndakaaru jigéen a koy fayal appartement jigéen jooja ab ministre la jàpp ci ruq moom mooy fay appartement di fay appartement yaayam bay fay appartement far wi dégg nga ma bu baax sàcc si loolu la leen yàlla nattoo mënoo wax ba sàcc alalu askan wi noose ko doo ko noos ci wér doo ko noos ci sa conscience tranquille doo ko noos ci jigéen ji ngay wër sax doo ko noos dégg nga loolu il faut nit ñi xam ko xam ne àdduna lenn dong mooy li doomu aadama am te bu ko ñàkkee ñàkk na léppam mooy ak nite nit dafay am ak nite dégg nga waaye Sénégal gi boo waxee rek diw tabax na fee immeuble anamu évacué nañ ko France te àdduna doomu aadama yàlla bu fekkente ne am nga xam-xam ci dara di nga xam ne lépp lu lay teqaleeg sa humanité kooku moom mooy sa noonu parce que doomu aadama yàlla da koo jëlee ci mala yóbbu ko ci doomu aadama alxuraan sax da ngay gis ne baqara la ba naasi nag ba nit lépp ci alxuraan da lay jëlee ci nag rek yóbbu la ci nit doomu aadama nag ñàkk xam-xamam jàpp na ne dafay jëlewaat boppam moom ci nit